ndaw yi nek ci dekk bi di gabar de ndal dagu nek ci commune boulewna becc nañu seenu nakar ci niñu tiaxat tiaxate seen soufu dekk bilé lolé sax ñu né da fekk ñu bari ci ñom mollu ay brique ba nopi waye batay amaguñu fuñu sampi kër tax sax ñu amal ap marché ci danaka lu upp ñaari kilomètre fiñu jaar gis ngeen ay gargay ngeen fi gis am ben ci man mi wax ak yow suñu kër lu mat 11 personnes nga amatuñ fuñu dekk depuis 2003 2004 ba légui ñu ngi mol ba daw la mujj mol fi mol yama jëkkon mul lepp yaq mi ngi né ci souf ci xaar ñi ngi interpeller wa off nak ñu ñew lijeenti fi déposer won nañ fa plainte plainte ba nak ba légui amagu chef de village deuk bi mom li la ci doli nak famu am tiasano ay baam juddo fa ay maamum juddo fa ñoo bokk fa nek buñu sañon am fa fuñu mëna suturlo liko jaaxal nak mohammed diop ni ginaaw lotissement bi dañuy gis bis bu ne ay borom barké di ñew ci bir deuk bi ñu bari ci ñom nak diko xamal ni kër yu ñu leen fi jox lañuy gëstu ci ñu nek ci lolu bay yag leleem gis auto garé lu ngeen doon xol fi ñu ne doon fi am kër lotissement bi nak chef de village def fi paré tok di xaar legi gisul ko ko jox kër yeen ngeen ñew war fi am kër ci man xawma ci dar lolu mënta nek fi li fi nek modi dafa bakane parce que souf ci lèr na noy na amna ndox amna lepp amna geej kon té même place bi do nga tax ñu ñëw di dugg ci ngar gi ñi fi indi ay patron ñi fi dëkk ñi fi bëgg dëkk lool do nga wa dëkk bi nak wax nañu ni juroomi témer kër yiñ fi jotal lotissé wa commune bi fukk dong lañu leen ci bëgg jox té sax xamal nañu leen ni ku ci amul ñaar fukk juni yiñu ci laaj frais de bornage do ci mëna am gabar ba li ci bir moy dëkk ba ñi bokk dem lañu fi ñëw kèn mo fa def tool kèn mo fa def kër kèn mo fa def gënt kèn nekku talibi rek mo fa jaar gaay jog taxaw ñoom ñi joggé ci kër balé ñëw ñëw ci talib lotissement nek dañu jël xaalif mairie bi dugal ci def ci saw metti def ci jox ci acte porno bi ko séré won jox leen ñom ñep jël xaalif mairie bi dugal ci woté ko ak conseil municipal bi ñu né parcelle bu nek 100000 francs war na jégué na ñet témer ak fanwéri parcelle yépp joxé nañ mi fay xaalif bi fofu lañu dekk té fay nañu am nañ ila dekk rek duma fay frais de bornage nañ ma jox far force ma am mu neex mu naqadi ku mos am lolu de mané mu ñu def téméri audit de dañ ko denkon municipalité bi bes buñu ko jëlé ci municipalité bi denk tuñu ko suuf bi mu genn ci loxom man am na Dakar kër do bu ne nga am ko Kaolack bu ne nga am ko Sigalso pourquoi pas Sénégal nga ko ñepp ay wax lu leer neex am nañu lepp fuy doon ful seen nit bi wala bop bele kenn musul dé ñu nak gabar di yépp ñoo ci and ak maire bi ñu def lotissement bi ba lotissement bi paré ñu ne le ku ci bëgg verser 100000 francs moy kayit bi ni reçu trésor baangi ni ku ne ñu défaral la sa nim jox la sa numéro jox la sa permis occupé jox la sa numéro ñun nak ñun mënuñu suñu bëggé fakk dëkk ñu neñu doolé laal suñu amé suñu kayit jaar fi ñu wara jaar ñu né dañuy défar suñuy téré ñu neñu doolin défar seen téré lool nak ñu ngi lancer appel son excellence président de la république ak autorité yépp nañu xamné wa gabar dé li ñu bëgg ni mënta soté ñom ñun ñëpp ñoo fa yëm ab Allah la woon kenn mësu fa dëkk imagine kër yi 15 sur 15 ñom 10000 francs lañ défon commission domaniale ñu am 20 surveillants dëkk ci ñun 15 sur 15 yi sax tuuti na waye ñun mën nañ ci japp ñu verse suñu 100000 francs mënu ñoo fexé ba dëkk bu ñëwé ñu yebal seen xalé ñu ne leen dem leen toj seen biri may ragal moy ñu dem fa tassif ak ñom ñu am problème